déedéet bu ko tegi déedéet non du teg waaw bu ko tegi non bu ko tegi bu ko tegi bu ko tegi bàyyi xam naa la ma la wax bu ko tegi waaw Diop bu ko tegi gaan waaw bu ko tegi waaw bu ko tegi bàyyi jàpp ci rek bu ko tegi bàyyi bu ko tegi waaw bu ko tegi damay gaañ sama bopp bàyyi bu ko tegi bu ko tegi bàyyi su lekk xiif na taman su lekkut duma mën a lekk sama xol bi mënuma lekk ndax moom bu ñu ñëwee di ko yeewi rek mu ne su ngeen ma yeewee ma rëy nit bu ngeen ma yeewi li ma leen wan démb metti na sama sañoon du ma leen def nii bu ngeen ma yeewi su ngeen ma yeewee yaay damay rëy nit moom mooy wax loolu. moo ko wax bul jooy. bul jaaxle jooy yaay lool mas. sonn lool daw ba sonn papam gaañu ay at a ngi nii duma tëdd duma nelew duma lekk gi demewul noonu damay mos rek fi mu ne su may dox damay fat wala may miir di daanu ndax ñàkk kàttan ndax sama doom ji tey lan ngay wax sénégalais yi ngir ñu dimbali la ko ci taala rek. gale yi maa ngi leen di tàllal loxo ci sama doom ji man bëgguma or bëgguma mbubb bëgguma dàll sama doom ji rek laa bëgg ñu dimbali ma sama doom ji dellu ci sagoom ba ma yor man maa yoraat ni ma yore woon ak rakkam maa ngi woo sénégalais yépp képp ku sunu borom bind maa ngi lay woo ci sama doom ji nga ñëw fekk ma ci ngir jëme yàlla incha allah partagé leen vidéo bi ku ci jot rek partagé ko te yàlla rek tax sama mag mën naa dem. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ami internet yi Baye Sewro di woote tey ci njàqare ak tiis bu dal ci kaw wayjur boo xamante ni gis ngeen jëmm ji ñu tiim nii di ko filmer doomu aadama la comme ñun waaye tawatu wér di xel bi toog ci moom moo tax tey gis ngeen ko lii yaayam di dund tey ñaari naqar la boole yaaya ngi ni joo xam ne boole na doomam ju tawat mu faj ba tële waaye boole na tamit gis doomam ñu yeew ko amul benn wayjur bu bëgg a gis sa doom ñu yeew ko ci anam bii waaye lan moo tax ñu yeew ko mooy ñàkk pexe ndax bisu korité ba léegi lañu ko yeewoon moom malade mental bi lu tax ñu yeew ko mooy li nga xamante ne ñoo toog ci moom dañu koy xirtal ci ngir mu jël bakkanu wayjuram bu jigéen bii bisu korité waa kër gi kenn xamul loo korité mu jóg rek riir ni daal balaa am jàmm dafa jël bakkanu wayjuram bu jigéen bii yaayam jaaxle mujj woo waa koñ bi ñu ñëw amuñu ci solution moo tax ñu yeew ko ni bisu korité ba léegi nii naam xolu yërmande sax dab na yaayam ba ñaar wala ñetti fan yi xaw a ëpp ci moom mu ne nañ ko yeewi ngir ñu jox ko lu mu lekk waaye dégg leen ko moom biñ ko bëggee yeewi daf ni yaayam bu leen ma yeewi ndax moom day ñi toog ci moom deret lañ koy tuurloo yaayam ne ko lu tax bëggoo ñu yeewi la mu ne ko su ngeen ma tekkee damay rey nit te bëggumaa rey nit ndax man Baye Fall laa taalibe Cheikh Abdou Karim laa ñi toog ci moom deret lañ koy laaj waaye moom nee na yaay ji nee na da koy dégg mu naan du ma tuur deret man Baye Fall laa bu leen ma tuurloo deret kon ngeen xam ne li toog ci moom ba tax ñu yeew ko du moom waaye ci kan la ko xiirtal ki sonn ci doom ci kan la ko xiirtal ki yàgga daj coono ndax doom muy sunu yaay ji xool leen sama mag ji soxna Amina lu tax muy tuur xéewal jóge ko ba parcelle ngir bi mu gisee vidéo ba léegi nelawul muy soxna Amina social àdduna yëpp xam ko waaye bi mu gisee vidéo ba léegi xolam neexul yaayam a ngi nii ku ci nekk ci ñoom di jooy lan la ñuy jooy jaaxle may woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande maa ngi woo àdduna yëpp ngir ngeen dimbali ma ngir jëmmi yàlla ku ci nekk jël sa ñàkk def ko ci vidéo bi ngir ñu mën a jël jëmm ji dem yóbbu ko hospitaliser ko yaayam amatul lu mu ko fajee kon nag dinañ yëkkati kàddu gi jébbal ko yaayam mu wax ñu lan la bëgg ci doomam ji ak lan lay sàkku ci yéen sénégalais yi ñu dimbali ko ci te yàlla rek tax bu ko kenn seetaan gis ngeen bërki démboo njaay malade mental bu mel nii ñaari nit la faat ndax dañuy bàyyi kii mu ñetteel ko ci yaayam xanaa benn sénégalais du ko seetaan waaye bu ko benn sénégalais seetaan kaay leen ñu sauver bakkanu suñu wayjur bi kaay leen ñu taxaw suñu wayjur bi kaay leen ñu dalal xelu suñu wayjur bi kaay leen ñu dimbali ko ci barke korité gi ñu génn ndeysaan yaayam a ngi jooy yaay maa ngi lay masaw lan moo tax ngay jooy li tax may jooy dama jaaxle ndax sama doom ji mooy sama taaw bi papaam feebaree ma entré ak papaam hôpital moo yor lépp ba yow ma benn yoon ma dis kenn feebaru papaam ordonnance kër gi lépp bu ma ko ne Sida doo ut soxna mu ne ma yaay duma ut soxna feek soxna yaay bu jotee yomb duma leen bàyyi mukk ngeen di souffrir wala ngay dem di tàllal nit loxo may dajale lu ma takk soxna ñaanal ma rek yaay bu soxna jotee dinaa ko am ñaanal ma Sida mu yore ma
ak ay rakkam duma xiif duma mar awma problème kenn suma xam sama doom ji feebar bi dab ko juróomi at ci ren samay mbokk samay doom ñépp jeexal nan 700 000 800 000 300 ay million dem na ci moom dama leen ne bëgguma dara ci sama bakkan duma lekk duma naan te sama doom ji fu mu war a dem dinaa ko fa yóbbu jaay naa lépp lu ma amoon milaas sama bopp ak samay mbokk ak samay doom fi mu ne nii nag deseetuma lenn lu ma ko yóbbootee fenn jaaxle lool may sàkku ci képp koo xam ne jullit nga wala ngay doom aadama nga jekk ma ci sama doom ji ak sa yërmande jaaxle naa